leneen li tam mooy sunu président dane focus 2024 tontu yi lii am ci actualité yi nañ ko teg fee loolu taxuñoo jóg li ñu tax a jóg. kon tey loolu day wane ne tey président Ousmane Sonko foofu nga xamante ne tey foofu la ñuy càmbaree foofu la ñuy jëlee milliards yooyu ngir doxalee ko réew mi. mu leen ci rus kenn loo xamante ne sii kët soo ko ñàkk loo xamante ne sii dootoo ko am bu leen kenn nax bu leen ci rus kenn. ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jël Ousmane Sonko yóbbu ko ca palais ba en 2024 loolu nag àndul ak ay xuloo ak ay tontunte chaque jour ngeen gis actualité bu bees bu ñu toppee di tontoo duñ fi jógee ñoom amatuñu fenn fu ñu jëm di indi ay nouvelle di indi ay actualité pour bëgg ñoo dévier Ousmane Sonko ni mu ko waxee mooy nañu jël loolu lépp teg ko fee bu ñu tontu kenn nañu jublu ci 2024 waaw Baye Cheikh bu Diop tam ci magi Pastef mu ngi ci jataay bi kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax bu fekkoon koñ bu ñu dem rek comme Mariana 2 fekk fa juróomi magi Pastef léegi mbir mi leer parce que magi Pastef dafa am benn liggéey bu ñu leen sas mooy nemmeeku tuur ñoom bi Ousmane Sonko def kenn ku ne def sa nemmeeku tuur sa koñ sa biir kër lay commencé sa koñ yow kese yow yaa koy quadriller yaay dugg ci koñ bi chaque jour di waxtaan ak waa koñ bi loolu la ñuy ñaan ci magi Pastef waxuñu magi Pastef nga ñëw ne jënd naa carte de membre maa ngi cotisé déedéet nemmeeku tuur bi nga war a def sa koñ ñëpp commencé nañ kenn ku ne sa koñ yaa koy sensibiliser yaay def massification këroo kër parce que ñi ci ëpp ay retraité lañ amatuñu lu ñuy liggéey lu dul toog kon nag dañ leen di ñaan bu ngeen bëggee projet bi gën a dem ci kaw magi Pastef yi nekk Sénégal yëpp kenn ku ne lu la ñaan jour boo toogee jour boo xëyee nga jóg wër sa koñ sensibiliser sa waa koñ bu fekkee dañu war a uti ay carte de membre ñu uti ko bu fekkee dañu war a uti ay extrait de naissance ñu uti ko Baye Ndiaga Fall tam ci magi Pastef tam mu ngi ci jataay bi kon vraiment lii ñu am Madiyana 2 yàlla nañ ko am fépp ci Touba kon ñu ngi leen di sant bu baax xam ne liggéey bi daal du tontun tey ci actualité liggéey bi mooy ñu massifier parti bi mooy comme li Baye Djili ak Moustapha Gaye di def ci Touba foo am cellule ci Touba quartier bu ne ci Touba ñu ngi fay dugg du massifier loolu kese moo ñu ci mën a génne en 2024 massifier tout Touba ba ñëpp am carte de ñëpp am carte électeur ba xam ne projet bi mooy dernier espoir pour Sénégal Ousmane Sonko mii bu ñu rëccee bu ngeen gisee mag ñi ñun ñu gën cee jàpp mooy suñuy doom suñuy sët ñun suñu temps wees na mais li ñuy def pour suñuy doom la ak suñuy sët mag mu ne da ngaa war a génn porte combat bi ñu taxawu xale yi ba 2024 ñu jël Ousmane Sonko dugal ko ci palais bi Ousmane Sonko dugal ko ci palais bi mooy mag mu ne booyee boo defar sa pliant nga tëdd noppalu xam ne coono jeex na Ousmane Sonko bu demee ci palais bi incha allah coono jeex na Sénégal kon loolu ñu bëgg yàlla nañ ko yàlla defal ci barke Serigne Touba loolu ñu bëgg yàlla nañu ko yàlla defal ci barke Màggalu Touba loolu ñu bëgg yàlla nañu ko defal ci barke Maam Cheikh Ibra Fall jërë ngeen jëf. salaamaaleykum ginnaaw bu ñu sant yàlla li ci yonent bi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax dañuy ñaanal ñi fi teew ñëpp rek suñu borom defal leen tawfiix ak taysiir di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom bu doy fanam bu baax te wéree ay cëram ba lépp lu nam ci liggéey maamam bi mu defal ko lu kawe si njortam di ñaanal bu baax suñu am di mudu mend bu baax lépp loo xam ci bëgg na ko liggéey ci maamam bi rek yàlla sa borom defal ko lu kawe si njortam waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñi ñëpp teew tamit bu baax a baax kenn ku nekk buñ mënoon lim ñëpp dañ leen lim waaye nag mën noo lim ñëpp lii nag mu doon initiative bu rafet bu rafetlu loolu macha allah bi ñu ko soxna gañ waxee mu doon loo xam si lu ñu neex la ndax li ñu neexee mooy lan le président Ousmane Sonko wax dëgg yàlla ndaw ñëpp dañoo fekkoon ñu nelaw mu xeppi loolu leen ñu xool ngir ñu mën tag suñu tànk fi ñu koy tag li tax mu gën a intéressé doomu aadama yi mooy lan ndaw ñu bari daawuñu gëstu politique wala boog daawuñu suivre politique bu baax a baax mais bi mu ñëwee ñu baree bare ñi ngi xam doxinu politique ak doxinu réew mi ni muy doxee li ci gën a am solo mooy lan li nga xam ne moo ñu réeroon nëbb ci ñun te mosuñu koo xam loolu noonu dañu koy décorteel benn par benn ban gën ko xam bu baax a baax a baax fi ñu toll boo gisoon benn xale bu doon dox di dem rek
soo ko laajee ne ko ndax réew mi nan lay demee mun la néeg nii la loolu lépp li ko waral mooy le président Ousmane moo tax bépp ndaw bu nekk ngir bëgg nga ëllëg sa réew doon mu am koom-koom wala bëgg nga ëllëg sa réew doon réew moo xam ne ñëpp fii nam bëgg ñëw nañ ko jàppale bu baax a baax ndax bu ko jàppalee wallaay nga xam ne li ñu bëgg dana ko am ndax boo xoolee ndaw ñu bare fi ñu toll nii dañuy taaba rek liggéey bu normal amuñu ko bu normal bu dëgg-dëgg ba tax ñu wax amuñu ko lu ci bëree bëri yàllaa leen di suturaal ak sag bi ñuy doxee rek waaw mais nag fañ war a taxawee dëgg-dëgg taxawuñu fa waaye nag am naa yaakaar ne buñ ko jàppalee incha allah bi 2024 bu neexee suñu borom lépp dana leer te ku sonoon ku nekk da nga noppalu billaahi wa taala ndax moom lay wane toujours parce que boobu lay wane toujours ndax boo xoolee fukki at ak juróom nga liggéey ko ci maam impôt domaine léegi ko fa benn dërëm boo xam ne nit mën na lii kat moo ko lekk yaakaar naa kooku boo ko joxewam réew mu yoral la ko ni ko bëggee ndax yombut fii ci jamono ji toll nii nga seere lu mel noonu te ba pare kenn topp la ci dara loolu yombut te loolu yàlla da ko koo may ba pare mu wëlbatiku nag di jël ñaxam li nga xamante ni moom lay am mu koy bokk doomu aadama yi kooku ku gore la kon nan gore ñun ñëpp ànd ak moom dañ bàyyi tamit ni ñu ànd ak politiciens yi mooy lan boo ñëwee war ñu wala nga jox ñu rek ñu ne la acca yow la bu bis baa ñu wan la ginnaaw loolu moom du fi gor du fi julit kon nag li sama baay wax léegi rek bu ñëpp maa ngi ko jàppale ko rek incha allah rabbi li ñu ko waxee rek mag ñi danañ dem ba toog seen pliant di ñuy sànni ay ñaan dong waaye nag bu ñu ko wanee ginnaaw ngir lan di diglu ñeneen ñi si des wala boog ñu jàpp ne ñu moom mënut a changé système bi danañ dóor suñu loxo suñu ëkk te boobaa nag danañ mere suñu bopp danañ wéet mi jooy kon li leen di ñaan rek bépp ndaw boo xam te yaa ngi fi rek tey suñu borom jagleel la carte bu demee carte yàlla si yàlla yóbbu ak jàmm nga daal di jox li nga xam ne mooy Ousmane Sonko sa carte d'identité loolu ñu ñaan ñëpp ndaw ñëpp fii moom na seen xel dal bu baax a baax na seen xel dal bu baax ndaw ñëpp bokkandoo bëgg sa Ousmane Sonko barke Serigne Touba Mbacke li texul ma koy wax mais ndaw ñëpp ko bëgg amul koo xam ci yaa ngi am looy bañ ci moom amul ci ñëpp dañ ko jox seen bopp tey jii bu fekkoon ne tey jii wallaay nga sim ñun ndaw ñi buñ mënoon tey jii buñ waxee tey jii mu dem mu dugg pale ba yàlla xam ne kon mu dugg pale mais nag jaam ak pexeem yàlla dogalam suñu borom gis na lépp incha allah rabbi lépp dana baax bu neex suñu Tuubaa kon dañuy taxaw foofu rek tey jégalu baax ci kàddu yi ñaanal ñëpp jàmm tawfeex taysiir baax suñu Tuubaa baax a baax nuy ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér di ñaanal soxna si fi bàyyi ko suñu borom yàlla yërëm ko ak mboolem ñam fa fekk di ñaan itam lii nu yàlla boole muy lii ñuy woowee Pastef sa borom yàlla dogal mu dëggu ci nun ten jëfe ko waaw bu ko defee nag nu waxtaan bu baax a baax mu di bokki dëkkandoo yi yéen lii kii doon wax léegi muy CRC moo di ñëpp war nañoo yeewu waxtu wii nu toog nii rek ci ginnaaw kenn ñi mu wut a génn sa kër fii lañ romb dinu dàq dinu dóor di dóor kilifa yëpp kooku koo xam ne bëgg ngaa am jom bëggoo gàcce wóoroo ko fee bàyyi di fekk keneen kii fi nekk waxoon naa leen ko man di laa ko waxan nga noonu naa ko man de yàlla xam ne ñoom ñëpp a ngi di xale yi bii mooy sama yaar yoon yu ma mas a taxaw fu ñuy defi lu mel nii man dama leen ni du fii am na ci koñ bi ay sama tànk mos faa taxaw ñoom ñëpp xam nañ ko bu du dëgg nañ ko wetti lii ma fi indi nag dafa dëgg moo ma fi indi waaw bu ko defee jigéen ñi li ngeen di jëkk a xam mooy bu leen kenn naxati ci ñetti junne ñaari junne ab mbubum perméable ak t-shirt yu du dara te la ñuy am du ngeen ci gis dara képp koo xamante ne sii nag diine ñor na la lislaam ñor na la jàppal ci Ousmane Sonko waaw ku bëgg lu baax bëgg ko koo xam ne yaa ngi ci leneen seetaatal sa bopp koo xam ne dangaa tëj lu jàkka yi tere am njàng di dóor ndaw ñi ak kilifa yi boo àndee moom yaa ngi ci loo xamul de noonu naa leen ku fal kee da nga jooy du ma ci mucc ndax ci réew mi laa dëkk léegi laa ko wax gañ gis nañ ko lii ma tax a jóg waaw bu leen kenn mën a nax te nit du jaay ngorom waaw ndax Sénégal gii nu nekk képp koo xamante ni si bëgg nga lu baax da ngay bëgg Ousmane Sonko ku bëgg lu baax da ngay bëgg Ousmane man dama leen di wax man génnewuma ci kenn képp koo xam ne yaa ngi wax leneen lu
bëgg Ousmane Sonko xiir ci nit ñi xoolu sa bopp nekkoo ci lu gën waaw noonu day dañoo munta wax waaye li ñuy fas yéene de mooy suñu dund gépp fas nañ yéene di ab taalibe te ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg la te Ousmane Sonko moom li mu wax lu leer la nee na réew mii képp moo xam jullit moo xam chrétien moo xam ku man di doon koo xam ne bu ko yoree réew mi jëm kanam nes ko jox nun nag suñuy xol moom lañ ko jox waaw suñuy xol moom lañ ko jox te incha allahu rabbi li ma bëgg a wax nag sëñ bi mooy identité yi ñuy wax mooy yëf yi bari na ci koñ bi ñoo xamante ne si identité yi ñu yor wotewut am na ci kër yoo xam ne duñ dim seen njaboot waaye ña fa nekk mën nañoo am lu ñu def kër bu fa lu ay mbooloo nekkee te ñaari nit di fa wate loolu gënul da ngeen di toppaat mbooloo mi yëpp lu ngeen laaj Ousmane Sonko jaral nan ko man am naa koo xam ne dem na ñaari yoon am récépissé mënuñu ko jox kenn jox ko waaw am ñu ma war a joxe te kenn joxu ko luñ ci laaj noonu mën nañ ko te jaral nañ ko waaw nañ taxaw ci loolu yéen ñëpp na ngeen am pas bu leen kenn mën a nax bu leen ci rus kenn loo xamante ne sii kat soo ko ñàkk loo xamante ne sii dootoo ko am bu leen ci kenn nax bu leen ci rus kenn war nag baaxu ci nit ku baax fii nañ ko xam baatu kaw laa koy wax dañ doon jënd ay identité waaw boo jëndee ay identité jaay sa identité ci ñaari junni wala ñetti junni ëllëg ñu toroxal la fii ñëpp a gis ko loolu as gor du ko def nañ leen jàpp ci kii te am ci jom bu baax a baax te buñ ci rus kenn koo xam ne ab warkat la salaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di wax nag si kàddu soxna Ngagne Siré Gueye ñun man maa ngi tudd As Ndiaye maa ngi dëkk si koñ bi Madiyana 2 yàlla dogal na soxna Ngagne bi nga xam si ni moo tax ñoo fii nii mu nekk suñu wëllëre nekk suñu xarit te lépp lu mu nekk dañ si nekk ànd ceeg moom ba tax na li def nii tey mooy si la première fois ñu def ko mos ñoo dajee si mbooloom politique mais soxna Ngagne moom lépp lu mu nekk dañu nekk si ginnaawam te aussi tamit kim ñu woo tamit fekk na ñu koy suivre bëgg ko te xam ne patriote la ku gëm Sénégal la muy président Ousmane Sonko waaw aussi mu def loo xam si dañ ci teg suñu bët kenn waxuñu ko mu yoroon fi impôt et domaine yoroon bu rafet mu génn ci ñu audit ko mu balaas comme nees soxlawul dërëmu Sénégal soxlawul dërëmu keneen ba tax na ñun ndaw ñi ñu bëgg nit ku jub nit ku maandu nit ku diiñ nit ku mel noonu mu yor Sénégal ndax ñun ñi nga xam si ay néegu doole lañ nekk si banlieue yi ñu mën a gis suñu bopp si réew mi parce que gis nañ ne ñi fi nekk ñoom ñooy soqaliku ñooy lekk xaalis bi mais ñun ñi nga xam si ñoo nekk si ginnaaw duñ gis dara ba tax na ñi am dañu gën di am ñi ñàkk di gën di ñàkk Ousmane nag moom noonu nee na léegi loolu da fay bëgg a génnee dafa bëgg fu nekk gis réew boppam si réew mi ba ñu gën a sori ba ñu nekk si gox-goxaan yi ñu mën a gis seen bopp si réew mi may woo ndaw yépp nag parce que Ousmane jar naa wotal ay ndaw ndax wane na dëggu wane na fulla wane na fayda wane na ak njàmbaar pour yóbbu Sénégal sa kanam mu nekk koo xam si ni xeexul sax pour Sénégal day xeex pour Afrique di def ay sacrifice yu bari pour Afrique kon ñun ndaw ñi war nañ ko delloo njugal nekk si ginnaawam xeexal ko jàppale ko si lim bëgg parce que mun naa ne pour Sénégal dem rek moo tax muy sacrifice yu di def yenn affaire yu bari muy def kon nag ñun tam comme Sénégal lay xeexal ndaw ñi lay xeexal ñun tam war nañ ko delloo njukkal ba nekk si ginnaawam ànd ak moom xeex bi bañ koo silaan si dara te li ñu mën a ànd ak moom si xeex mooy élection 2024 ku nekk si ñun wut sa carte d'identité sa électeur nga dem nga sànni ko Ousmane Sonko pour mu jël réew mi waaw ñun moom ñu ngi si ginnaaw Ngagne ñu ngi si ginnaaw Pastef te incha allah tamit fépp foofu ñu woo dinañ ñëw ànd ak moom te lu mu bëgg si ñun tamit dina ko am incha allah rabbi waaw ñu ngi déggul nag si kàddu yi peut-être dañoo mën a wul wax xañ na Ngagne moom daa nekk suñu ko xam si ni du ñu sant dara ñu koy gàntul waaye nekkul ma ne. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw
bu ñu jullee ci suñu borom bu ñu tàmbalee ci suñu borom julli ci yonenteem bi di sant Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ak ëllëg di doolee nag di sant suñu yaakaar Cheikh Mamadou Fadal Mbacké moom Serigne Chouaïbou di wax ne fii ma ñëw sama kër laa ñëw ndax Madiyana moom borom Madiyana Chouaïbou mooy borom te it ma bokk foofu maa ngi nuyu mbokk waa Madiyana bi yëpp di si tàmbaleeg sama jëwriñ sëñ Moustapha Sey yi nga xamante ne mooy sama magum taalibe kër sëñ Fallou Mbacké Chouaïbou xamante ne daanaka ñun bi ñu fay ñëw fekk na moom mu def lu mu fa waroon def ba ñu ñëw fekk ko di joxe ay nuyoo suñu coordonnateur l'infatigable sëñ Cheikh Thioro coordonnateur Pastef bu commune Touba di siyaare ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal ñëpp ci délégation bi di si tàmbalee ci membre bureau Pastef bu Touba yëpp ñi nga xamante ne ñoo jiite commission yëpp di si teg membre MOJIP yi di si teg magu Pastef di si teg waa JPS tamit ñoo ngi leen di jaarewaat bu baax a baax te di leen gën a encourager si liggéey bi di nuyu tamit ki nga xamante ne moom moo waral bés bi muy soxna Gagne Siri moom it di sama mbokk taalibe moom it ñu bokk kër sëñ Fallou Mbacké Chouaïbou donte du loolu sax moom moo ñu fi indi waaye day am solo ñu feddali mbokk taalibe googu ñu doon di wax ne politique moo ñu fi indi politique bi ñu fi indee tamit daa am si benn jëmm joo xamante ne fa la jaaree muy kan muy président Ousmane Sonko donc samay kàddu yi tey ay kàddu maanaam ay kàddu seere lay doon ci kan muy président Ousmane Sonko ak ay leeral ndax ñëpp xam nañ ne tey réew moo dem dafa am lu ñuy wax budget muy tey su nekkoon ne kër la sa kër da ngay naan maanaam dépense su kër gi at weer bi yëpp wala at bi yëpp wala ay at yëpp li nga xamante ne loolu mooy budget suñ ko mënoon na tekki nii ci lu mu gën a yombee budget nag moom mooy doxalinu Sénégal tey ñu ne at bi budget biñ ci nga xamante ne moom mooy couvrir maanaam mooy ëmb li réew mi li état bi di doxee ci at bi yëpp lu muy doxee ci at bi yëpp ngir yóbbu Sénégal fi mu ko war a yóbbu loolu moom la ñuy wax budget tat fu mu toll nii suñu député yi nekk fële ci assemblée nekk di càmbar loolu ngir mën koo voter loolu nag ñu ne ay 6 000 milliards la 6 000 milliards mooy budget bi nga xamante ne moo war a doxal ministère yëpp yi nga xamante ne moom mooy ministère yi war a doxal réew mi budget boobu nag moom laay wax ne fi mu war a jógee fi mu njëkkee fi ñu koy njëkkee wutee mooy ci wàllu ay impôt wala ay taxes douanières yu demee noonu ñaar yooyu moo ëpp ci li nga xamante ne fa la ñuy wutee budget bi nga xamante ne moom mooy doxal réew mi kon tey loolu day wane ne tey président Ousmane Sonko foofu nga xamante ne tey foofu la ñuy càmbaree foofu la ñuy jëlee milliards yooyu ngir doxalee ko réew mi moom foofu la nekkoon doon liggéey moo tax ma ne ay kàddu leeral laay indi foofu la nekkoon di liggéey ba mu fa nekkee di liggéey fukki at ak juróom kon ñëpp xam nañ ne kon fi mu nekkoon loolu mooy doxal réew mi foofu mooy doxal réew mi ndax tey réew mi su amul budget milliards yooyu 6 000 milliards yooyu ñu soxla réew ministères yi amuñu ko kon réew mi du mën a dox santé bi du dox éducation bi du dox commerce bi dara du dox te moom foofu la nekkoon ndax doomu aadama boo gis dafa am ñett mooy lan mooy li mu weesu li teew ak li nga xamante ne ñëwagul mooy le futur le passé le présent ak le futur moom nag passeem mooy fukki at ak juróom yi mu nekkoon ci impôt te fukki at ak juróom yooyu ba mu fa nekkee ba jóge fa amul kenn koo xamante ne neen nga ko mos nga fa luubal lenn
kon xam nañ ne paaseem mooy li mu weesu am na solo li mu weesu lu set wecc la. ñu ñëw ci tey li nga xamante ne bu mu duggee ci politique ba léegi 2014 ba léegi tey ñu gis tey su nekkee ne réew mi politique bi ñu fiy def moo ngi teg politique bu am bu politique gu dëgg moom Ousmane Sonko moo waral loolu am tey su nekkee ne barki démb la ci mujj bu mu génnee révélé lu bare loo xamante ne si ay njuuj njaaj la yu état bii di dem état Macky Sall bii di def kon moom it li nga xamante ne moom la tubaab di wax le présent muy li teew tey loolu tamit lu set la loolu nag moom moo mën a tax ñu xam la nga xamante ne fa la jëm muy ëllëg nan la war a mel moo tax ñun ñu am yaakaar te di leen woo ci 2024 ñu fexe ba teg ko ci réew mi ndax suñ ko tegee ci réew mi dinañ am nañ yaakaar ci ne dina teg réew mi ci yoon ndax fi nga xamante ne fa la réew mi di doxee nekkoon na fa fukki at ak juróom def fa liggéey ju am solo kon loolu mooy wane ne Ousmane Sonko ku ñu war a mën a jàppale la ngir ñu teg ko ci bopp réew mi ngir mu teg réew mi ci dëgg ci état de justice teg ko ci li nga xamante ne moom mooy suñu ressources yeeg suñu koom-koom yëpp mu teg ko ci yoon ku nekk la nga xamante ne moom mooy yell ci yow nga jot ko donc kon maa ngi leen di ñaan ngeen gën cee bàyyi xel rawatina sama mbokk soxna yi nga xamante ne ñoom mënuñoo dem te bàyyi leen ndax tey dëkk bii ñu nekk muy Touba yoonu murit bi nga xamante ne moom la ñu nekk nii ki ci njëkk a jébbalu muy soxna Fat Issa Diop muy waajurus borom daaru moo fi njëkk a jébbalu tey soo demee ci l'islam bi soxna Xadijatu moo njëkk a dugg ci l'islam kon kenn mënut a dem bàyyi jigéen ci suñu ginnaaw kon gën leen a farlu ngeen gën a xam li nga xamante ne moom mooy li war a mën a doxal réew mi ngeen nekk ci président Ousmane Sonko nag ñun dañuy xam ne suñu yaakaar ak suñu xel dal na lool ci moom ndax depuis 2016 la fi dugg ci dëkk bi jëflanteeg waa dëkk bi kon moom jox na cër dëkk bi kon nañ ko gën a jàpp te gën a jox bopp te def massification bu baax a baax ci kër yi ak ci koñ yi ak ci grand place yi ak fépp fu nit mënti ne na nga sensibiliser ñi nga xamante ne ñoom nga nekkal kàddu yooyu laa amoon pour wax tey jégalu bu baax a baax ci kàddu yu ñàkk solo yi te di leen gën a soññ aussi te gën a soññ sama bopp jaa ngeen jëf. ak mi fi teewul yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu teewaay bi nag di rafetlu sama mbokki patriote yi di jëkkee sama sant ak sama ñaan ci Serigne Khadim Lo avocat Ousmane Sonko bëgg naa nga jóg waa koñ bi lay laaj avocat Ousmane Sonko ndax ñu mën laa xam di sama càmmiñ loo xam ne si mënuma koo fay ma ànd ak moom bi may ànd ak moom ci Ousmane Sonko booba duggaguma ci parti bii nii nga xam ne yaatalu na sëñ Khadim nekk nit ku baax nit ku sincère nit ku diiñ ma ànd ak moom ci Pastef di liggéey ndax man gañ lépp lu may dugg dama ciy mën a wéy bu ma ca mënta wéy du ma ci dugg ndax doon naa nit koo xam ni naqari naa deret koñ bi ma dëkk xam nan kan mooy gañ te bu ma jógee di doxit ci lu ñor laay jox waaye doxuma ci lu ñàkk fayda doxuma ci lu ñàkk fulla may sant bu baax a baax sama gorom kër bii nga xam ni muy guddi muy bëccëg xoolu lu may dox xoolu lu may def xoolu lu may bàyyi saa bu ma ko tàggoo mu ni ma demal ndax nit ki ne lu ko tax a jóg mu di ko dox tànki caaxaan taxu koo jóg te moom mee campagne bi Père Moussa ngi waxtu wu nekk andi nañ ma ko fii ci kër gi suñu xëyee suba oto bi gaaree jël ma dem àndumaak góor àndumaak jigéen ndax xam naa ni jot gi mayewu ko waaye ma ànd ak ñoom ci li may ànd ak ñoom it doon na loo xam ni lu ma bëgg la te lu ma gëm la procès bii man gañ man la engagé ak ñi ma àndal te procès bii lépp lu mu laaj dinaa ko def lépp lu mu yittewut dinaa ko def ndax Ousmane Sonko jaral na ma ko te dama bëgg maanaam njariñul réew mi suñu njaboot ëllëg ak suñu développement ñun jigéen ñi ndax ku ñu gën a sonn ñun jigéen ñi amut dox nañ bay bëgg a dee liggéey nañ bay bëgg a dee te mënuñoo am dërëm bu fekkante
natt bu jóg dugg nañ ca fu ñu dégg luy développé jigéen rek ñun jigéen ñi teew nañ fa kon yaakaar naa ni combat bi bu ma ko porté man gañ dama yaakaar ni luy réussir lay doon moo tax ma dugg ci te lii ma dëgmal nii li ci sama ginnaaw laay weesu de waaye dootul li ma dëgmal te man fi ma dëkk xam na ni gañ doxul ci caaxaan waxul ci caaxaan ma di leen sant bu baax di leen gërëm nag di sant mbooloo mépp mënuma wax kii bàyyi kii waaye maa ngi koy commencé ci kilifa yi nga xam ni li naan peccum liir bu neexee nday jaa ko téye te ñoom tamit bu fekkonte ni maa ngi dox di am li may lijjanti bu ma ndaw yi jàppale wutit kilifa yi jàppale wuñ ma duma dem waaye kilifa yi ñoo ma samp ba ma taxaw kon yaakaar naa ni su ma demee dinaa jàll di sant bu baax sama càmmiñ ñu di ko wax As Njaay muy guddi muy bëccëg fépp fu ma ko fëgg wala lu ma ko woo def na ca lu mu man keroog bi ngeen ma yónnee photo yi kii montage ko dafa jëlaat sama photo ma montage ko dama koy ñaanal nag duma ko sant ndax yàlla boole na ma moom muy gor soo xam ne jàpp na ma te bàyyiwuma benn yoon kon dama koy ñaanal lépp lu muy wut rek ci ngërëmul Serigne Touba yàlla na ko yàlla defal maa ngi sant bu baax jigéeni Pastef ñi nag di sant di ko awee ci soxna Xadi Baabu mi nga xam ne moo yor seen porte parole léegi mu jàllaleel ma ci jigéen ñi nuyoo bi ak siyaar bi di leen balu àq nag di wax ni wax dëgg yàlla lii metti na torop ndax depuis ca takkusaan ba léegi ngeen nekk fi te sama jëmm ju xeebu ji rek waral ko kon damay sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant Mansour Faye mii nga xam ne ñoo dëkk Mansour lum guddi guddi ñoo ngi ànd ci campagne bi bu ñu wàccee bu nee cëpp sax nekk di kii mun ma gañ siri ñëwal jël taxi ñu ànd ak Alsaan Jabi kon yaakaar naa ni man gañ fii ma jëm ragaluma fi te wallaahi achim duma musa deltu ginnaaw du en tant que 2024 Ousmane Sonko dem palais te am naa yàqin ni Ousmane Sonko dina jël réew mi te lii ñu nekk nii bu ñu ko të jàpp mu të deltu ginnaaw rek liñ bëgg dinañ ko am kon maa ngi sant mbooloo mépp bàyyiwuma kenn di sant sama mag bu jigéen bee nga xam ne mooy Fatou Gueye di sama taawu yaay jóge Dakar nekk fi wax dëgg yàlla su ko neexoon ni man kër sama yaay wérut damaa yor sama yaay te fi ne nii teewul dafa ànd ak man fu ma ko teg mu teg fa bu ngeen gisee nag mbir mi demee nii gañ li Wally Seck di wax rek bagage yi Wally dafa diis te lépp lu mu def lu mu tuuti duñ ko may dara mooy gañ man nag bu dul woon xew-xew yi ngeen fi fekk sama doomu nijaay nelaw ñu jógeeti sama tante bu nekk fii bëggoon ma lool muy tante ci As Njaay mais nga xam ne ni dañ maa def ni doom jun jur mu wàccub liggéey ñu ko doon saraxal démb ak beneen xew-xew bu amaat sama benn xarit doomu càmmiñam kon di ngeen gis fii loo xam ne dina kawe seen njort ndax man moom li ma nekk gëm naa ko te am naa ci Pastef te damay dem tiituma ci ragaluma ci arrièreuma deltuwuma ginnaaw lu ma ci fekk rek dinaa ko assumer kon yaakaar naa ni man gañ duma daw duma daay lépp lu ma waay woo ci Ousmane Sonko rek dinaa la wuyu kon maa ngi sant délégation bi di sant Baye Djili Gaye ak ñi mu àndal fobaat siyaar bépp teg ko ci logal sëñ Xaadim Lo di ko siyaar bu baax di ko wax ni jàpp naa la te tey laa la gën a jàpp ndax li ma gis ci yow suñ borom boole nu damay ñaan yàlla mu jëm ca kaw ca kanam kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp bàyyiwuma kenn ndax bu ma limee dinaa jum waaye tout le monde ñëpp laa siyaar ñëpp laa sant maa ngi jégglu nag bu baax a baax damaa mënewul wax waaye maa ngi kontaan ci mbooloo mépp waaw